damay fàttali rek Sénégalais yi ni ñun dañoo nekk ci benn mbooloo boo xam ne dafa dajale ay kuréel ci parti politique ak mouvement ñu tuddee ko Yewwi Askan Wi. defe naa tur biñ ko tànnal rek doy na pour nit ñi xam lan mooy suñu jubluwaay, mooy ay ndaw yu bokk réew mi ku nekk yor ab kuréelam, ñu bokk am yéene ci réew mi, dem ba jàpp ni war nañoo dajale suñu doole pour mun a jàkkaarloog li nga xam ne mooy yàq réew mi muy régime bi fi ne. te liy cëslaay bi yëpp du suñu intérêt personnel, waaye ni ñuy def ba askan wi moomaat boppam, ba askan bi noyyiwaat. loolu mooy yooni askan Yewwi Askan Wi. ma bëgg a feddali rek ni coalition bu dëgër lañu am. Sénégalais yëpp ñu dalal seen xel ni ñi fi ànd caaxaan boolewu leen, te it du lu yomb mooy yàq daje bi, ndax doole gi coalition bi am te mu firndewu ci li ñu jot a gis bi ñu door rek léegi ci jëflante ci biir ci terrain bi, dem nemmeeku askan wi fépp ci Sénégal, dem def ay meeting d'investiture, dem jaxasoog nit ñi waxtaan ak ñoom, ak kóolute gi ñu won, waaye yaakaar bi askan wi am ci coalition boobu. loolu rek doy na firnde ni coalition bi lu dëgër la. bu loolu amee nag dina andi ay manœuvre yu bari yoo xam ne objectif bi, jubluwaay bi mooy nu ñuy def ba tas coalition boobu, wala ba andi jiixi jaaxa ci xelu nit ñi, wala ba essayer opposer ay leader ci coalition bi. bis bu ne di nga gis ci bind wala ci wax lu jëm ci fànn woowu. ma dalal militants yi ak militantes yi, sympathisants yi sympathisantes yi, ma dalal seen xel ni ñun ñii ànd li ñu boole lu dëgër la, te li koy yàq du doon du yomb. loolu muy bu njëkk bi. gannaaw nag bu ñu waxee ni coalition bu dëgër la ñu am, nga xam ne miinanteeng ciy am, soppanteeng ciy am, ñu seq loo xam ne ku toog fële mun na koo umpule. gannaaw it bu ñu feddalee ni njëriñu askan wi rek ñu tax a jóg, amul lenn loo xam ne ñu ngi koy wutal suñu bopp, dina jaadu ñu delloo mbir mi ci askan woowu, ci li nga xam ne mooy li ñu war a jàppale. ndax action politique du rek koppar. soo yoroon xaalisu àdduna bi yëpp te amoo bayre ci politique, kenn xamula wala kenn bëggula it doo dem. boo yoroon xaalisu àdduna bi yëpp tax amoo stratégie, amoo gis-gis, doo dem. soo amoon alalu réew mi, alalu àdduna bi yëpp te jaralu la li nga bëgg yëkkati ak fi nga bëgg a dem, jaralu la nga war a mun a supporter lu bëree bëri it doo dem. kon yooyu yëpp ay facteurs yu am solo la, waaye ñëpp xam nañ ni li tubaab naan le nerf de la guerre, li nga xam ne moom mënu cee ñàkk mooy nga am looy doxalee ca politique. ñëpp xam nañ ni politique laaj na tuuti koppar, ndax da ngay déplacé wu, da ngay yor ay oto, da ngay yor sécurité, da ngay joxe ay caution, da ngay organiser ay meeting, da ngay lekk, da ngay naan ak yeneen su ma nee lekk naan mooy lu jëm ci yow, waaye mbooloo yi ngay àndal, yooyu yëpp loolu nag dafa laaj moyen. ñun nag dañoo yàgg wax lenn loo xam ne dañu bëgg Sénégalais yi bàyyi ci xel, mooy mbirum xaalis ci politique. il faut que ñu def ko lu ordinaire, parce que soo demee ci démocratie yu mag yi mbirum xaalis dañ koy waxtaane. coalition bu ne wala candidat bu ne ñëpp dinañu xam xaalis bi muy campagne fan la ko jële. day organiser convention, dajale homme d'affaires yi, dajale nit ñi, def li muy def, kii ne joxe naa nangam, kii ne joxe naa nangam, mu lancer ay campagne comme yi ñuy lancer nii. citoyen bu nekk ne jaral na ma ko, joxe naa sama nangami euro wala sama nangami dollar. waaye Sénégal rek ngay gis ku ñëw débarquer ak ay milliards te kenn xamul fa xaalis bu jóge, muy wasaare rek di joxe. loolu nag il faut mu jeex ci réew mi, ndax loolu moo andi randal gu bëri gi am ci réew mi. ñii wër yëpp
commencé ko ci ñii ñu jàkkaar lool muy yor nguur gi gis nga leen xaalis bi ñuy wasaare yëpp mosuloo leen gis ñu ne ñi ngi cotiser wala ñi ngi dajale xaalisu réew mi li ñu waroon jël tabaxee ko hôpitaux yi tabaxee ko écoles yi defar tali yu baax yi fexe ba transporteur dootul grève médecin dootul grève enseignant dootul grève loolu la ñuy teq buñ ci dencee li ñuy denc ñoom ci ay banque offshore fële ci bitim réew jël ci as tuut nag ñëw di ko jox peuple bi naan leen woteel leen loolu moo tax li tubaab naan cycle infernal luy wër la rek di dellu si waaye askan wi moom rek a ciy perte ndax 10 000 francs bi ñu lay jox ci jamono élection di nga ko fay ci juróomi at yoo xam ne di nga bëgg a lekk mu jafe la di nga bëgg a faju mu jafe la di nga bëgg sa doom jàng mu jafe ko di nga bëgg a am électricité mu jafe la ak yeneen dund gi dina cher ndaw ñi dina ñàkk liggéey waaye na nga fàttaliku 10 000 francs boobu nga xam ne sa 10 000 francs la sax de ci trésor public lañ ko jëlee boobu taxoon nga tànn ko waru tànn moo lay topp noonu ci juróomi at yi moo tax ñu ne ñun bu ñu duggee ci politique ba léegi dañ ne ñun yoruñu ay milliards ndax mosuñoo jël lu ñu moomut waaye jàpp nañ ni askan wi bu demee ba gëm suñu programme gëm suñu projet ànd ak ñun gis-gis kenn ku ne ci ñun dina la jaral nga am loo comp ne lii maa ko joxe parce que gëm naa ne lii bu sottee njëriñu réew mi la nañ ko mën a defee ci suñuy daayira muy lu baax ndax loolu sa digganteeg yàlla la nga koy def di ci am tiyaaba noonu lañ ko war a mën a defee di ko def ci suñuy association village di ko def ci suñuy association régionale noonu lañ ko war a mën a defee su dee gis nañ projet politique boo xam ne yaakaar nañ ni lii dina soppi Sénégal dina delloo Sénégal ci loxo sénégalais yi dina dimbale ndaw ñi dina dimbale jigéen ñi loolu mooy lii ñuy def tey mooy dañ koy def de manière transparente amuñu luñ ciy nëbb làqatuwuñu jëluñu lu ñu moomut waaye gëm nañ ni citoyen ak citoyenne bu nekk bu dee jàpp nañ di lu baax la war naa mën a génne as dërëmam dugal ci principe bi nag mooy ñun fiscaliste la impôt la jàng dañu naan impôt bi gën ci impôt yi mooy bi nga xam ne lu néew la ñuy laaj nit ñi waaye ñu yaatal ko ba ñëpp mën a joxe loolu moo gën nga jël lu rëy nga xam ne lu néeway mën a joxe bu ko defee doo atteindre sa objectif téeméer bariwut téeméer nag dañuy wax ni plancher la mooy li gën a ndaw teewul nag ab jeune ab xale boo xam ne sax nee na moom 100 francs la am su joxee 100 francs baax na waaye jàpp nañ ni téeméer mooy li plancher bi li gën a tuuti loolu tekkiwul ni ku amoon sa 1 million bëgg ko joxe doo ko joxe ku am sa 1 milliard bëgg ko joxe doo ko joxe waaye dañu jàpp ni bu 1 million de Sénégal suñu nee 1 million nag objectif mën a nekk sax 3 millions parce que bu boobaa référendum la en même temps mooy su dee 3 millions de Sénégalais joxe nañu ki mën a joxe téeméeram kooku xam nga ni sànnil la kartam du problème ci moom donc nu mu gën a bëree ak nu mu gën a yaatoo la gën a baaxee tekkiwul nag les gros donateurs ñi nga xam ne ñoom mën nañ joxe lu bëree bëri ñoom it te am nañ ci ba léegi ñoo xam ne mënuñu jaar ci transfert d'argent mënuñu jaar ci seen numéro yi waaye ñu ngi yëkkati di joxe lu bokkal ak liy jaar fii ak waa bitim réew nga xam ne ñoom mënuñu jaar ci Wave bi wala Orange bi tegal nañ leen Kopar Express bi yooyu yëpp la ñuy dajale bu soobee yàlla fii ak fin du mois bi ñu def xayma bi am yaakaar ni dinañu am lu kawe sax suñu njort fi may daanele di wax ni c'est vrai lancé dañ ko keroog fële Thiès waaye boobu dafa fekk mbir mi préparé guñ ko woon techniquement ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax ndax bëri na ñu ñuy interpellé ne ñoom bëggoon nañu joxe waaye Wave bi doxul wala Orange bi doxul def naa ñoom Cheikh Tidiane wax nañ ci yooyu yëpp léegi réglé nañ ko plafonnement amatul ñu ne bitim réew it Kopar Express bi réglé nañ ko may wax nag foofu laay daanele nun biñ ko defee ci cadre suñu parti lancé ko il y a 8 mois déggoon nga nguur gi affolé parce que lii lu inédit la xamuñu ko daa di menacé seen i menacé ba ne dañuy tas parti bi ñuy dalal xel nit ñi kenn mënu fee tas parti ndax lii le parti politique ak coalition yëpp waroon def bu ko defee ñu xam dërëm bu ne fu mu jóge mu leer de manière transparente parce que am koppar jafewut bu la neexee nga def ko ci ay lobby mooy ñi nga xam ne dañoo yor xaalis bu dul jeex lu ci ëpp di xaalis bu lënt xaalis bu lewut
di wër acteur politique buy nangu ñu financé ko pour que ëllëg moom it mu tayle leen réew mi ñun dañu ne loolu duñ ci mus a dugg dañoo bëgg a garder suñu indépendance politique ba keroog bu ñuy sénégalais yi wóoloo ba yàlla jox ñu réew mi ñu mën a am liberté appliquer suñu programme kon ñi ngi dellu daaneele foofu woo sénégalais yëpp bàyyiwuñu kenn kilifa diine yi sax bàyyiwuñu leen ku ci am yaakaar ci li ñuy def ci njëriñu réew bàyyiwuñu la boo amee sa téeméer wala lu ko ëpp xam nga nag dañoo tàmmoon ñun ñooy joxe addiya waaye nee nañu luy jëriñu réew mi mbirum ñëpp la donc am na ay kilifa diine yoo xam ne woo nañu ci suuf man mii personnellement am lu ñu yëkkati ne lii ñoo leen ko jàppalee ndax doy ngeen ñi kon bàyyiwuñu ci kenn ndax lu ñëpp bokk la ñu bëgg mu doon jëriñu ñëpp kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm seen téléspectateurs yi merci beaucoup ngeen ci def seen bopp ngeen ko defal du pour ñun naam dana tax ñu mën leen di waxal parce que nous ne sommes que des porte-parole mais ñiy jëriñu ak li ñuy jëriñu ci yéen lay jóge ci yéen lay dem moo tax ñu di leen gërëm di leen sant di félicité waat ñëpp ñi nga xam ni seetaan nañu ñi ci diaspora bi ñi ci kër yi ñi ci liggéeyukaay yi ñi ci terrain de sport bi képp koo xam ne li ñuy def tey ñor na la soxal na la ba nga seetaan ñu rek doy na déjà soo jëlee ci sa mën-mën nga jox ñu gën ko rafetlu bon nag ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi sant ñëpp di féliciter nag leader yi je crois que seen wax yi leer na li ñu wax dëggu na jub na et incha allah lépp luñ ci def day leer seen téeméer mooy seen doole mooy seen kàddu mooy li jëriñ askan wi ëllëg maa ngi leen di gërëm di leen sant. cooki ñaari ginaar yoo gis am na ba ca mën waaye itam njaayam cub boo gis am na ka ca mën madame Gaye ne ma moomoo ma ne ko naam mu ne ma njaayam cub moom maay ka ca mën ma ne ko déet bu mu jëm kaw ma ne ma axa kay ndax roppalaan bi laa laal wàcc Bamako ma ne ko Bamako menn ma ne ma waaw maanaam capitalu Mali ca Bambaxaya ma ne ko foofu la cub original wulee ñaay ci leen ma yi xeetu cub original cub VIP original cub takk maanaam takk puso original cub Snapchat avec des brillants ma ne la danga koy sol di briller ndaje boo dem yaa fay fës yokk sa man ak sa personnalité ak sa ngay góor wala ngay jigéen jëlal numéro téléphone bi gaaw 77 la 356 31 40 77 356 31 40 adresse bi Nord Foire Kër Modou Lo ci ginnaaw SDE bi. da nga doon wër cub original solution Bangkok wowal gaaw madame Gaye mu daal di lay jaay cub original bu ko defee sa xol feex daal di sedd ni xolu yaay Messi. sama xol bi sedd mel ni xolu yaay Messi ak fi réew mi toll sama xol bi sedd mel ni xolu yaay Messi ak fi ma yi xeetu cub original cub VIP original cub takk maanaam takk puso original cub Snapchat avec des brillants ma ne la danga koy sol di briller ndaje boo dem yaa fay fës yokk sa man ak sa personnalité ak sa classe ngay góor wala ngay jigéen jëlal numéro téléphone bi gaaw 77 la 356 31 40 77 356 31 40 adresse bi Nord Foire Kër Modou Lo ci ginnaaw SDE bi. da nga doon wër cub original solution Bangkok wowal gaaw madame Gaye mu daal di lay jaay cub original bu ko defee sa xol feex daal di sedd ni xolu yaay Messi. sama xol bi sedd mel ni xolu yaay Messi ak fi réew mi toll sama xol bi sedd mel ni xolu yaay Messi ak fi réew